benn jamono ci benn place bu simple dafa amoon benn jeune bu bëggoon nekk riche. defoon na lépp lu mu mën waaye dara sottiwul. benn bis mu dajeek benn waay bu bizarre. kooku mooy changer àddunaam ba faaw. kooku doonul woon rek ko am xaalis. nit la woon koo xam ne day def nit millionnaire ci temps bu gàtt. secret waaju bizarre jooju la ñuy jàng tey. secret la buy changer ni ngay gisee xaalis, ni ngay gisee àdduna, ni ngay gisee réussite. pratiquement dañuy jàngal lépp lu ñu soxla pour réussir. vidéo tey bi bokkul ak vidéo yu ñu daan def. vidéo bi discussion la diggante jeune bi ak le millionnaire bizarre. concentré wu leen bu baax a baax te ngeen bàyyi xel ci détails yu ndaw yi. parce que chaque détail mën na defar sa àdduna. tey dañuy jàng livre bi ñuy wax le millionnaire. ki ko bind tudd Mark Fisher. dafa amoon bés benn xale bu muus bëggoon nekk riche. malgré coono yi mu doon am yépp, malgré déception yi mu doon am yépp. terewul woon mu gëm ni bés dina ñëw mu nekk riche. mi ngi doon liggéey ci benn entreprise waaye salaire bi mu doon am demeewul woon noonu. li mu doon am doy ko woon dund, gisul woon boppam ci liggéey bi. daf doon rêvé liggéey beneen liggéey buy tax mu nekk riche, jeexal ay problème financier am yépp. dafa meloon ni ku nekk prison ci liggéey bi mu doon liggéey. bindoon na lettre de démission bu yàgg depuis 3 mois. waaye amul woon courage jox ko seefam. parce que xamul woon lu mu war a def bu bàyyee. moo tax daf doon ragal a démissionner. daf doon poser question chaque jour, est-ce que dinaa mës a réussir ci sama àdduna. am dama nar a rêvé sama dund gi yépp. nan laay def ba fay boru jàmbur yi ma gàddu yépp. maa ngi jëm mag ba léegi dara sotteegul. benn bés ci bés yi mu gën a désespéré ci àddunaam. la dik ba si yàgg am idée wu dem seeti benn papaam bu ndaw boo xam ni millionnaire la woon. peut-être mu jox ko ay conseil wala sax mu may ko xaalis. papaam boobu benn góor gu mage la woon waaye ku baax la woon. d'accord woon na recevoir ko waaye nangu ko woon may xaalis comme li mu bëggoon. parce que dafa jàppoon ni loolu du avantage su xale bi. bi mu ñëwee papa ji laaj ko ñaataat nga am. booy bi yëngal bopp bi ni ko am naa 32 ans. moo ne ko est-ce que xam nga ni Paul Getty bi muy am 23 ans fekk na mu am premier million de dollars am. man mii di wax ak yow bi may am at yi nga am amoon naa xaaju $1,500,000 de dollars. kon lan moo tax nga war a leb xaalis ak at yi nga am nii. booy bi ni ko àdduna ma sëkkatal waaye liggéey bu metti laay liggéey. damay daw chaque jour comme xaj. léeg-léeg damay liggéey plus de 50 heures ci semaine bi. paa bi laaj ko ni ko est-ce que yaakaar nga ni carrément liggéey bu metti mooy def nit riche. booy bi ni ko loolu laa jàpp. de toute façon loolu lañ ma jàngal. paa bi laaj ko ñaata ngay gagné ci année bi $25,000 mu ni ko waaw à peu près. paa bi ni ko nga yaakaar ni ki mën a gagné $250,000 dafa war a liggéey 10 fois plus temps bi ngay liggéey yow. déedéet. loolu mooy ku la ëppale 10 fois lu muy am ci année bi. te liggéeyul temps bu ëpp bi ngay liggéey. sûrement am na secret yu mu xam te yow xamoo ko. am na lu muy def te defoo ko. booy bi ni ko bien sûr loolu dëgg la. paa bi ni ko alhamdulilah bi nga xamee loolu. ñu bari ci nit ñi seen xalaat sax du àgg foofu. dañuy occupé ci wut luñ lekk ba duñ talat sax xalaat nu ñuy tàqalikook seen ay problème financier. ñu bari ci nit ñi duñ jël 1 heure de temps sax ci seen dund pour jéem a xalaat nu ñuy def ba nekk riche. booy bi soo ko bàyyi xel ni malgré rêve bi mu amoon pour nekk riche. waaye musul jël temps pour toog xalaat ci situation bi mu nekk. li ko wër lépp daf ko doon tere pour mu jàmmaarloog mbir yi ëpp solo ci dundam. paa bi dik ba si yàgg ree ni ko dinaa la jàppale. dinaa la booleeg benn waay boo xam ni moo ma def riche. ñu koy wax le millionnaire instantané. tur boobu lañ koy woowee parce que wax nañ ni ci diggante bu gàtt la nekk millionnaire. ginnaaw bi mu xamee vrai secret bi pour tabax Richesse. day wax ni mën naa dimbali ku ko neex pour mu nekk millionnaire ci benn guddi. wala boog mu am mentalité millionnaire. paa bi yebal ko ci dëkk bi la millionnaire dëkk. gars yi ñu ngi en promo fii ba le 5 mai. durant promo bi yëpp formation vente en ligne bi au lieu 44 000 23 000 lay doon. formation côté commerce au lieu 39 000 19 000 kese lay doon. formation crypto au lieu 30 000 20 000 lay doon. formation Alibaba bi au lieu 25 000 12 500 lay doon. pour leerlu wala inscrire mën ngeen ñu envoyer message ci numéro bii. daje booy bi ak benn jardinier bu màgget. booy bi xëy dem ci dëkk bi ko paa bi yebaloon ak ay idées yu jaxasoo. xamul woon sax fu muy teg tànkam. mi ngi doon wax ci xelam nan laay waxtaanee ak le millionnaire. est-ce que dina ma recevoir sax. est-ce que dina ma jàngal ma nekk riche. bi mu ñëwee ci kër gi mu fekk benn paa bu màgget mu nekk ci jardin bi di arroser ay fleurs. mu nuyu ko laaj ko ni ko le millionnaire laa bëggoon gis. paa bi ni ko loo koy dee. mu ni ko damaa bëggoon mu jox ma ay conseil. paa bi ni ko jox ma $10. booy bi ni ko $10 kese laa fi yor su ma la ko joxee du ma mën a ñibbi. paa bi ni ko kon da nga bëgg a ñibbi tey. booy bi ni ko du ma ñibbi te gisuma le millionnaire. paa bi ni ko kon jox ma $10 yi peut-être sax doo ko soxlawaat. on sait jamais mën nga xëy sax doon millionnaire. li ko paa bi doon wax raisonnable woon ci moom mais jox na ko $10 yi quand même. paa bi ni ko ñu bari ci nit ñi dañuy ragal a laaj li ñu soxla.
wala buñ koy laaj sax duñu insister ni mu waree. loolu erreur bu rëy la. ni ñuy waxee noonu benn xale bu jigéen bu doon liggéey ci kër gi ñëw sëgg ci paa bi ak respect ni ko dooma jox $10. ki doon togg ci kër gi dafa war a ñibbi te li ma ko war a jox dafa manqué $10. jardinier bi dugal loxo bi ci poche bi génne xaalis bu bëri. booy bi gis ni xaalis bi bëri na trop waaye benn $10 kese moo ci nekk te mooy bi mu ko jox. paa bi yëkkati $10 boobu jox ko xale bu jigéen bi. booy bi mer ni jardinier bi moo nekk naka la yore xaalis bu toll nii yépp man ma yor $10 mu jël ko. lan moo tax mu jël sama $10 moom soxlawu ko waaye man soxla naa ko parce que bu ma ko amul duma ñibbi. paa bi ni ko kay soxla naa ko xoolal xaalis bi ma yor amul benn $10 wala dangaa yaakaar dama ko war a jox billet $100 yi ma yor. booy bi ni ko lan moo tax ngay yor xaalis bi yépp ci sa poche. paa bi ni ko lii mooy sama argent de poche chaque instant dama yor $25,000 pour bu ma amee urgence. booy bi ni ko kon yow yaay le millionnaire instantané. paa bi ni ko lu tax ni ko riche ba léegi xanaa mosoo laaj sa bopp question boobu. booy bi ni ko déedéet. mu ni ko loolu nga war a def nag première. bari na xale yu am âge bi nga am ay riche lañ ay millions lañ yor ñeneen ñi lañ ñu àgg ci seen premier million. est-ce que xamoon nga ni Aristote Onassis bi muy am 26 ans amoon na $500,000 ci banque bi. ci la dem Angleterre pour tabax empire bi mu tabax. booy bi ni ko 26 ans mu ni ko waaw. et bi muy commencé ay quelques dollars la yoroon. amul woon diplôme universitaire amul woon ay mbokk yu riche. bi ñu waxee loolu après paa bi ni ko agsil ci biir. bi mu duggee mu gis ci salle bi benn tableau bu ñu def time is money maanaam temps xaalis la. paa bi laaj ko est-ce que bëgg nga liggéey bi ngay liggéey. booy bi ni ko ak liggéey bi c'est très compliqué. paa bi ni ko fexeel am sentiment bu positif ci liggéey bi ngay liggéey. millionnaire yi ma xam yépp wala yi ma dajal yépp ñu bëgg li ñuy liggéey lañ. pour ñoom liggéey relax la moo leen di divertir. moo tax rarement la riche di jël vacances. parce que lan moo tax ñu war a xañ seen bopp liñ bëgg. looloo taxit ngay gis ñuy liggéey ginnaaw buñ amee ay millions. malgré dangaa war a bëgg li ngay liggéey waaye loolu kese doyul tamit pour nga nekk riche. pour nekk riche dangaa war a jàng secret richesse. est-ce que xam nga ni sax yow richesse dafa am ay secret. booy bi ni ko waaw gëm naa loolu. mu ni ko si loolu mooy première étape bi. ñu bari gëmuñu ni dafa am ay secret pour nekk riche. gëmuñu ni sax mën nañ nekk riche. et loolu dëgg la. parce que boo gëmul ni mën ngaa nekk riche c'est très rare nga nekk riche. dangaa war a dëggal ni mën nga koo def boo paree nga noter loolu ci sa biir. ñu bari parewuñ pour accepter secret yooyu. même sax buñ leen ko wanoon ci ay mbir yu simple. en général xalaat yu limité li koy waral mooy ñàkk imagination. moo tax secret richesse bokk na ci secret yi gën a nëbbu ci àdduna bi. fii booy bi day jàng naka la ñuy exploiter opportunité. paa bi ni ko ñaata nga mën a fay pour jàng secret richesse yi. booy bi ni ko même bu ma pare woon pour fay sax yoruma xaalis $1 sax yoruma ko. paa bi ni ko d'accord léegi bu fekkoon yaa ngi xaalis ñaata nga mën a fay. waxal benn somme ak somme bu mu mën a doon somme bu njëkk ñëw ci sa xel rek. booy bi ni ko $100 paa bi ree ni ko $100 kese. kon yow gëmoo secret yi ma lay wax parce que boo ko gëmoon di nga ci dépasser xaalis bu gën a bari. léegi baal ma jox la deuxième chance. waxal beneen somme. booy bi ni ko mënumaa wax somme parce que yoruma dara. paa bi ni ko ba jamono commencé ba léegi riche yi dañuy jël xaalisu ñeneen ñi pour yokk seen alal. amul benn nit bu sérieux bu soxlawul xaalis pour def xaalis bu gën a bari. ni ko yow sax yaa ngi yor carnet de chèque. et c'est vrai parce que boobu mi ngi yoroon benn carnet de chèque ci poche bi. waaye compte bi yépp nee na 28 cents moo ci nekkoon même pas $1. paa bi ni ko génne big jox ko ni ko bindal somme bu nekk ci sa xel te nga signé ko. booy bi ni ko waaye xawma ñaata laay bind. paa bi ni ko ok bindal $25,000. booy bi ni ko $25,000. mënoo koo récupérer. boo demee ci banque bi daf lañ may jàppee pour signé gi ma signé chèque bi. paa bi ni ko même chose laa def bi may signé accord bi gën a rëy ci sama dund. damaa signé chèque bu $250,000 ba pare doog a wuti xaalis bi pour def ko ci compte bi. waaye chèque boobu bu ma ko signé wul woon dinaa perte opportunité bu rëy. loolu mooy sama première leçon ci business. nit ñi nga xam ne dañuy xaar le bon moment duñ am dara. le bon moment pour commencer mooy léegi. beneen leçon gi. boo bëggee réussir ci àdduna xamal ni amoo solution faaw nga sës sa bopp ci miir wis bi. nit ñi nga xam ne dañuy hésiter duñ jël risque parce que amuñu élément yu doy ci seen loxo duñ àgg fenn. waaye saa bu bunti yëpp tëjoo nga sës ci miir wis bi nga xam ne amoo foo jaar amoo benn pexe. bu boobaa da ngay dépasser sa énergie yépp pour def dara. boo signé chèque bi di nga lijjanti ci xaalis parce que sës nga ci miir bi. boobu bind chèque bi ak hésitation bi mu demee ba war a signé mënul signé. mu ni paa bi mësuma signé chèque bu toll nii ci sama àdduna. paa bi ni ko bu fekkee dangaa bëgg a nekk millionnaire di nga tàmm di signé ay chèques yu ëpp yi lii commencement la rek. taxul booy bi nangu parce que benn waay la rek bu koy dikk ay secret yoo xam ne xamul sax ba am na comme déet. lan moo tax mu war koo signé $25,000. paa bi ni ko lan moo tere nga signé ko. ci àdduna lépp loo fi gis dafa relatif.
di nga dem ba jamono somme bii lu ndaw lay doon ci yow. booy bi ni ko non problème bi du somme bi. mu ni ko kon lan mooy problème bi. wala dangaa gëmul ni am na ay secret yu la mën a soppi millionnaire carrément. bu fekkoon gëm nga ko carrément kon signé woon nga chèque bi bu yàgg. bu la leeroon ni secret yi ma lay jàngal mën naa tax nga am prix de $100,000 ci lu matul at. te lu tax nga liggéey temps bi nga daan liggéey au contraire temps bi ngay liggéey sax mooy gën a ndaw. est-ce que kon di nga signé chèque bi. booy bi ni ko bien sûr kon dinaa ko signé parce que boobaa dinaa am bénéfice $75,000. paa bi ni ko kon signéel maa ngi lay garantil ni mën ngaa am somme boobu. booy bi ni ko est-ce que mën nga bind loolu pour mu gën a wóor. paa bi ree ni ko ni ngay protéger sa bopp neex na ma loolu lu baax la. même bu fekkee sax am nga confiance ci ki ngay jëflanteel. nekkul ko jug rek da nga koo war a wóolu. bàyyil ma defal la beneen proposition bu gën a intéressant. léegi nañ ko fi seet. boo gañee ma jox la $25,000. su ma la gañee nga signé chèque bi. mën nañ ko aj fii ak 1 an. saa boo amee xaalis ma doog a dem jël somme bi. paa bi fi seet ko gañee booy bi signéel ko chèque bi. paa bi ni ko léegi da ngay indi fooy ma bindal la ci secret yi comme ça nga bañ koo fàtte. mu jox ko fooy paa bi demandé ko mu génn ci biti. mu dem ñëwaat paa bi jox ko fooy bi ni ko bu ko liir fekk ni koo yow kese. nan la yóbbu ci benn néeg ci pale bi nga fanaan fa ba suba. naka la booy bi tëjee boppam prison. bi booy bi demee ba ci néeg bi mu ubbi fooy bi gis ni dafa vide dara nekku ci. mu tourné ñaari côté yépp gisul dara. mu commencé mere boppam nan laa mën a sàgganee ba paa bu màgget bii ndax ma. maa ngi ko signeel somme bu toll nii ci loo xam ni existé wul. mu commencé di wax di xelam ni peut-être gars yi dëggu duñu am xaalis. paa bi li mu jubadi moo tax mu am xaalis parce que nit ñi lay nax rek. looloo tax man ma ñàkk parce que damaa jub. mu jël lettre bi sànni ko ci fenêtre bi. lenn rek la bëggoon mooy génn ñibbi. parce que mën na am sax ba kanam mi ngi woon en danger. mu commencé di yoot ndànk pour daw génn kër gi. waaye amul woon fu mu jaar parce que porte yi dafa tëj woon. benn solution la amoon mooy mu bës alarme bi nekkoon ci kër gi bu ko defee jànq bi dégg ko ñëw dimbali ko. waaye dafa bës ba sonn kenn ñëwul. peut-être sax alarme bi doxul. mu commencé xalaat ni dañ koo tëj ci kër gi comme prisonnier. mu toog di xalaat $25 yi mu jënde benn feuille vide. léegi naka la booy bi jàngee am ngëm-ngëm. bi asamaan setee booy bi benn idée rek la amoon mooy wër paa bi ba gis ko nangub segam delloo ko ay secret. ñu tijji bunt bi mu génn gis paa bi toog le millionnaire sol même yére yim soloon démb. yére jardinier yi. bi mu ñëwee mu dindi feuille bi sànni ko ci kanamu paa bi. ni ko danga maa nax $25,000 ci feuille vide. paa bi ni ko loolu mooy secret Richesse. booy bi ni ko dof nga ma jàppe kon. paa bi ni ko non dangaa amul vision rek te loolu c'est normal parce que sa cerveau moo matagul. booy bi ni ko mën naa am amoo vision waaye feuille vide moom bu ma ko xoolee dinaa ko xam. paa bi ni ko maa ngi lay garantil ni mën nga nekk riche ak feuille vide boobu. loolu rek laa soxla woon man pour nekk le millionnaire instantané. waaye benn affaire am na mooy pour secret jariñ la faaw nga gëm ko c'est obligatoire. naka la booy bi jàngee concentré wu ci benn objectif. le millionnaire ni ko bul hésiter poser bépp question boo am dinaa la répondre. gaaw ci nag parce que tuuti ci kanam dootoo am opportunité boobu. li ñu desee ci temps bariwul. andi big ak fooy. est-ce que sax réellement bëgg nga nekk riche. booy bi ni ko loolu rek moo ma tax a jóg. mu ni ko bindal sama xaalis bi nga bëgg ak ñaata temps la lay jëlal pour nga am ko. booy bi ni ko est-ce que da ngaa yaakaar ni bind ko day tax xaalis bi wàcc ci asamaan si ñëw ci man. le millionnaire ni ko exactement loolu laa jàpp. waxoon naa la ni secret bi lu simple la. riche ma dajal ci sama àdduna yépp wax nañ ma ni bi ñu commencé bind sama xaalis bi ñu bëgg am ak temps bi ñu ci war a àgg lañ commencé nekk riche réellement. parce que bu fekkee xamoo fi nga jëm y'a forte chance que doo dem fenn. bàyyil ñu xool léegi ci beneen côté. imagineel ngay wut liggéey bu bees def li nga war a def lépp ñu woo la entretien d'embauche. entreprise bi gis sa profil mu intéressé leen ñu ne dañ lay jël. ñu la dina la fay xaalis bu bari. di nga kontaan parce que dañu laa sélectionné bàyyi ñu bari. waaye boo kontaanee ba dal looy def. booy bi ni ko damay laaj kañ laay commencé ak ñaata lañ may fay. exactement lan lañ jublu réellement ci dinañ la fay xaalis bu bari. parce que àdduna lépp dafa relatif. mën na am ñoom liñ jàppee lu bariwul ci man. paa bi ni ko léegi bu fekkee dañoo bañ nag nanguwuñ la wax somme liñ la mën a garantil daal mooy dinañ la fay lu bari. doo nangu n'est-ce pas. et ñu boole ci nanguwuñ la wax kañ ngay commencé. n'est-ce pas di nga am ay doute ci ñoom parce que dafa am ay lënt. booy bi ni ko bu fekkee nanguwuñ maa wax loolu damay dem xool feneen. paa bi ni ko d'accord naa ak yow foofu. parce que xam rek ni dinañ la fay xaalis bu bari doyul. dangaa soxla xam ñaata lañ lay fay exactement ak kañ ngay commencé. yooyu mënul ñàkk pour contrat bi mën a mat. parce que wax kese doyul te day raaf. bu fekkee nag li ñu bind teg loolu day sax. li ñu bari xamul ci nit ñi mooy àdduna dañuy jox exactement liñ ko laaj. moo tax li nga war a njëkk a def mooy nga laaj ko li nga bëgg. bu fekkee li ngay demandé leerul li ngay amit du leer.
bu fekkee da ngaa demandé lu gën a néew li nga war a am lu gën a néew ngay am da ngaa war a définir carrément somme bi nga bëgg a am ak kañ nga ko war a am. ñu bari ci nit ñi bëgg a am xaalis bu bari même erreur bi la ñuy def duñu définir somme bi ñu bëgg ak kañ lañ ko war a am. boo bëggee am confirmation laajal nit ñaata la bëgg am at bii di ñëw wala sax nga laaj ko sa bopp. bu fekkee kooku mi ngi dox jëm ci réussir xam na fa mu jëm carrément mën na la tontu sans hésiter. malgré loolu lépp 10 yoo jël boo leen ko laajoon 9 yi duñ la tontu directement. adduna dafa soxla xam lan ngay xaar ci moom exactement. bu fekkee demandé woo dara doo am dara. ñu bari bëgg nañ nekk riche waaye xamuñu ñaata lañ bëgg carrément. boobu ni ko accepté naa ni ci ñooñu laa bokk. léegi comprendre naa benn ci samay erreur. paa bi ni ko erreur boobu lu am importance la bàyyi la ñu rectifier ko léegi. bindal somme bi nekk ci sa xel. booy bi ni ko en réalité xawma lu ma war a bind. paa bi ni ko bindal rek somme bi nga war a am année prochaine li ci des xam naa lu ñuy def. déjà sax fixé nañ date muy année prochaine léegi bindal somme bi rek. mu ni ko gaawal nga xalaat bind génne montre bi jàppal ko temps. booy bi mi ngi soog a sentir pression boobu mu doon yëg c'est la première fois. c'est la première fois mu war a concentré woon noonu ci benn mbir bu jëm ci dundam. temps baa ngi dem ba léegi amagul idée bu leer. bi temps bi jeexee paa bi laaj ko ñaataa nekk ci sa xel mu wax ko li mu jàpp ni moom la mën a am ci année bi yépp. muy $50,000. paa bi ni ko loolu dafa ndaw trop mënoon ko def $500,000. mais garaawul commencement la rek. di nga liggéey lu bari nag pour nekk millionnaire. waaye du compliqué comme ni ko ñu bari foogee. et lii mooy nekk li ëpp solo ci li nga mës a def ci sa àdduna. naka la booy bi comprendre la valeur de l'image de soi. maanaam ni ngay gisee sa bopp valeur bi mu am. paa bi ni ko déglul ma wax la benn affaire. somme bi nga bind mooy somme bi gën a néew bi nga jàpp ni moom nga mérité. waaye li nga bëgg dëggantaan ëpp na loolu fuuf. booy bi ni ko lu tax ma tànn somme boobu mooy dama bëgg a réaliste. c'est-à-dire dama bëgg a wax loo xam ni mën naa nekk. te xawma nan laa mën a def ba am somme bu ëpp boobu. sama liggéey demeewul noonu au moins ay diplôme universitaire. paa bi ni ko problème bi mooy façon bi ngay xalaatee moo la bàyyi ci situation bi nga nekk. condition extérieures yi amul importance bi nga yaakaar. ameewul solo noonu. jàppal loolu bu baax a baax ci sa xel. li ngay gis nii ci sa àdduna lépp comme genre benn seetu la ci li nekk ci sa biir. c'est-à-dire li nekk ci sa biir bopp mooy feeñ ci sa àdduna nii. loolu nag doo ko comprendre fekk yaa ngi gëm ni mbiri ngay gis nii ci biti mooy déterminer sa àdduna. à vrai dire ci àdduna lépp ngëm-ngëm la lépp position la. àdduna bi ni nga koy imaginer rek noonu nga koy dundee. li ngay dund tey li ci ëpp résultat wu say xalaat la. moo tax pour nga changer sa àdduna faaw nga changer ni ngay xalaatee. gars yi réussir dëggantaan duñ permettre circonstances yi mu leen di stressé. dañoo gëm ni mën nañ réaliser ay mbir yu rëy. ñi nga gis ñu nekk ñu màgg ñëpp ci àdduna dañoo gëmoon ni au fond mën nañ koo nekk. looloo tax ñu def ko. ñu delluwaat ci fooy bi ñaata nga njëkkoon a xalaat. boo bi ni ko $100,000 mu ni ko lu tax bindoo somme boobu. mu ni ko damaa jàpp ni day jafe ci man trop paa bi ni ko noonu lay continuer ba keroog ngay gëm ni mën naa nekk. comme $50,000 nga tànn nag dina jël temps bu yàgg pour nga nekk millionnaire. moo tax bindal somme bopp boobu. booy bi xalaat ba si yàgg mu bind $75,000. paa bi ni ko félicitation gañe nga $25,000 ci ay secondes. booy bi ni ko mais ba léegi amaguma dara. mu ni ko mel na ni am nga ko dépassé nga paa bi gën a rëy. yokk nga valeur ni nga doon gisee sa bopp. $75,000 ngay am au lieu $50,000 dul extraordinaire. waaye avancement bu baax la. àdduna noonu la dara xëyul rek sotti. sa kër ni muy mel mooy exactement ni nga ko imaginer ni nga ko dessiner ci fooy. ni nga imaginer yaatuwaay bi ni nga ko bindee ci fooy noonu lay toll. bi nga yokkee somme bi nga bindoon yokk nga frontière kër gi. et loolu commencement la rek. boroom xam-xam yépp d'accord nañ ci ni barrage bi gën a rëy mooy bi nga tabaxal sa bopp. moo tax li la gën a mën a baare ci réussite mooy barrage di nekk ci sa xel. boo yaatalee sa gis-gisu xel sa àdduna yaatu. boo dajee barrage yi nekk ci sa xel barrage yi nekk ci sa àdduna dajeeku. circonstances yi ngay dund day changer complètement comme si benn magie la. booy bi ni ko d'accord léegi nan laa mën a xamee barrage yi nekk ci sama xel. paa bi ni ko wax naa la léegi ni nga mën a gisee barrage yooyu. et appliqué nga ko bi nga bindee chiffres yi. lu am solo la nit ku nekk xam li mu jàpp ci boppam. chaque personne bu def exercice bi somme bi mu bind mooy wane li mu jàpp ci boppam. et boo ko defee da ngay jàmmaarloog barrage yi nekk ci sa xel nga xam ni mooy méngoog barrage yi nekk ci sa àdduna. gars yi réussir ñoom comprendre nañ loolu. moo tax dañuy def lépp lu ñu mën pour pousser image bi ñuy jox seen bopp. yoon bi gën a gaaw pour nga liggéey ci imagination bi ngay jox sa bopp. mooy nga jël fooy bind somme yi nga jàpp ni mën nga ko am. mu ni booy bi nañ commencé waat.
léegi bindal somme bu gën a audacieux. booy bi xalaat bind $100,000 ni ko mooy somme bi gën a rëy moo mën a imaginer. paa bi ni ko peut-être mooy somme bi gën a rëy boo mën a imaginer waaye du somme bi gën a rëy boo mën a am en vrai. somme bi somme bu ndaw la. am na ñu koy am ci weer, am ñu koy am ci une semaine, am ñu koy am ci journée bi. de toute façon félicitations parce que débloqué nga somme bi nga war a am yaatal frontières yi nekkoon ci sa xel. pas comme ni ma ko bëggee woon carrément waaye bëgguma la teg pression. da nga war a tegal sa bopp nag objectif bu audacieux mais réaliste en même temps. secret objectif mooy mu réaliste ba pare audacieux. waaye ñu bari ci nit ñi dañuy copier lu baree bari. dañuy ragal génn frontières yi leen seen xel di tegal. dañuy dem ba jël barrage yooyu def ko habitude. dañuy ragal sax rêver. bul ragal dépasser sa frontière u xel. nga bind ay chiffres yu rëy di ko yokk par ndànk-ndànk lu extraordinaire la. ci débloquer say objectif. boo ëllëgee boo nekkatee yow kese toogal fu calme. nga bind fi sa avenir financier jëm. exemple 6 ans ci kanam damay nekk millionnaire. loolu mooy secret pratique bi ma def millionnaire ci lu gaaw. peut-être dina la jëlal 6 ans pour nga nekk millionnaire. waaye ay quelques secondes la lay jëlal pour nga créer clé secret bu lay garantil sa yoonu richesse. paa bi ni ko bu dee man bi may commencé benn paa millionnaire moo ma lebaloon $25,000. 5 ans la ma jëlal ak 9 mois pour ma def sama premier $1 million. depuis boobu ba léegi damay fexe muy gën a yokk ci utiliser même méthode bii ma la jàngal muy yokk chiffres yi. booy bi commencé na convaincre ci li paa bi wax. paa bi ni ko demal sa néeg nga bind phrase bi ma lay wax. bindal après 6 ans dinaa nekk millionnaire. dinaa nekk millionnaire ci date sangam. jour sangam, weer sangam, année sangam. bàyyil xel benn affaire. fekk idée wu da ngay nekk millionnaire. fekk demul ba bokk ci sa dund, bokk ci say xalaat yi gën a profond. dara mënu la dimbali pour nga nekk millionnaire. naka la booy bi découvrir le pouvoir des mots. bi booy bi demee ba mu yàgg paa bi woowaat ko ni ko naka la mbiri demee. est-ce que entraînement bi yomboon na. booy bi ni ko waaw waaye am naa question yu bari yu ma la war a laaj. paa bi ni ko ñëwal toog ci sama wet. booy bi ni ko li ma gën a sonal mooy xawma nan laay def exactement ba nekk millionnaire ci 6 ans. damay bind phrase bi toog di ko càmbar waaye xawma nan laa mën a convaincre sama bopp ci ni mën na maa nekk millionnaire fii ak 6 ans. xawma sax ci ban domaine laa war a liggéey. naka noonu damay sentir aussi ni damaa doon xale lool ci nekk millionnaire. dafa teel ci man. paa bi ni ko nekk gone day wane ni amagoo ay barrage. ñu bari ci nit ñi nekk nañ millionnaire ci at yu gën a néew yi nga am. barrage bi dëggantaan mooy nga bañ a xam secret bi wala nga xam ko te jëfewoo ko. booy bi ni ko sentir naa ni pare naa pour jëfe ko waaye problème bi ma am mooy mënumaa convaincre sama bopp ci ni mën naa koo def. mënumaa convaincre sama bopp ci ni mën na maa nekk millionnaire. paa bi ni ko benn yoon rek moo am pour nga def loolu te mooy même yoon bi nga utiliser pour convaincre sa bopp ci ni mënoo nekk millionnaire. même boo ko bëggoon doon. ci semaine bii di ñëw wala fan yi di ñëw di nga développer sa mentalité millionnaire naturellement. dina xaw a jël temps tuuti nag pour nga màbbu li nga tabaxoon ci sa xel yépp diiraa at yi passé. bëgg-bëgg bi ngay am mooy di gën a mën a créer say idée. looy gën a am bëgg-bëgg di gën a sawar li nga bëgg ci sa àdduna di gën a gaaw a formé wu. yoon bi gën a gaaw pour nga nekk riche mooy nga bëgg a nekk riche. ak ci domaine bu mu mën a doon sincérité rek nga soxla pour réussir. booy bi ni ko ba léegi maa ngi yéene ak sincérité bu mat sëkk pour ma nekk riche. def naa lépp lu ma mën ay at yu bari waaye gisuma benn résultat. paa bi ni ko bëgg-bëgg bu ànd ak engagement mënul ñàkk. waaye nag doyul. yow li la manqué mooy ngëm-ngëm. danga war a gëm ne di nga nekk millionnaire. booy bi laaj ko naka laay amee ngëm-ngëm boobu. paa bi ni ko liir naa ay livres yu bari ci domaine bi. waaye li ma trouvé mooy yoon bi gën a gaaw pour tabax ngëm-ngëm. mooy répéter ay baat. moo yi dafa am jeexital bu jéggi dayoo ci suñu intérieur ak suñu extérieur. moo yi ñuy utiliser mën na def lépp. ñu bari nag xamuñu loolu. dañuy échec ci niñ koy utiliser dañ koy utiliser ci façon bu leen di yàqal. booy bi ni ko bëgguma laa dagg waaye damaa yaakaar da ngay exagérer ci le pouvoir des mots. mënuma comprendre nan la ma ay mots mën a defee millionnaire. dëgg la mën nañ am importance. waaye am na yeneen mbir yu ko ëpp importance ëpp ko pouvoir gën ko efficace. le millionnaire ni ko dellul sa néeg. am na ay livres yu ma la fa tegal yuy wax ci sujet bi boo demee nga lire ko. booy bi delluwaat ci néeg bi tëj bunt bi gisul benn livre. benn feuille dafa gis benn baat kese lañ ci bind muy àjja signé ko ak signature le millionnaire. mu di ko si yàgg dégg benn bruit ci néeg bi. mu gestu gis benn machine imprimante bu nekk foofu. muy génne ay feuilles ak benn vitesse bu gaaw a gaaw. feuilles yépp lenn kese lañ ci bind mooy 1 heure de temps moo des ci sa dund. 1 heure de temps moo des ci sa dund 1 heure de temps moo des ci sa dund 1 heure de temps moo des ci sa dund. booy bi commencé jaaxle tiit xamul lu muy def. benn idée rek la amoon mooy sànni feuille bi daw génn kër gi.
mu daw songu buntu bi fekk mu tëju. mu daw dem ci fenêtre bi waaye paa bi kese la fa gis mu toog ci jardin bi. muy wax ba sonn kenn wuyuwul. comme si kenn nekkul ci kër gi. mu ngi gis jigéen ñi nekk ci kër gi di romb waaye comme si dégguñu li muy wax ak yuuxoom yi. kenn faalewu ko. mu jël téléphone am bëggoon woo police mais appel bi demul. bi mu taxawaatee ci fenêtre bi mu gis benn waay bu sol yére bu ñuul kukk maskaw. mu commencé fatt tiit jàpp ni waa ji moo ko war a rey si. quelque temps après mu dégg ay jéego yi jëm si ci moom. naan kok jëm si ci moom. mu ne nag tey laay dee. te boobu dafa tombé ak 1 heure de temps yi ñu waxoon nag mat na. mu xool arme bu mu mën a utiliser pour défendre boppam waaye gisul dara. mu xool ba si yàgg bunt bi di jeeku am ku taxaw comme benn statue. mu dikk ba si yàgg dugal loxoom ci poche bi boobu yaakaar ne arme bi mu ko war a rayee lay génne. mu génne benn fooy. mu siggi xool gis ni waa ji la millionnaire la. paa bi jox ko fooy bi ni ko som yi nga bindoon la danga koo fàtte woon ci jardin bi. boobu ni ko scénario yi nga fi créé nii nag lii mooy lan ak appart yu metti. paa bi ni ko ay baat la rek yuñ bind ci fooy ak ordinateur. xanaa du yaa ma waxoon léegi ni gëmoo le pouvoir des mots. xoolal ni nga mel xoolal ci situation bi nga nekk. dama laa bëggoon jox leçon rek et leçon pratique mooy gën a efficace. parce que pratique mooy àdduna. léegi est-ce que comprendre nga pouvoir bi ay mots mën a am. pouvoir bu rëy la am ba sax soxlawul mu nekk dëgg pour def effet ci nit ki. maa ngi lay rassurer duma criminel et awma ci yow benn bëgg-bëgg bu négatif. boobu ni ko nan laa mënoon xamee loolu commencé nag di dal. paa bi ni ko mënoon nga utiliser sa xel ak logique lan moo tax ma war laa rey. mosoo maa def dara jotewuma ak yow dara. te buñ jote woon dara sax duma ko jaral. dama laa bëggoon jàngal leçon bi te ci loolu rek laa ko mënoon defee. gis nga bi nga nekkee ci situation bi logique bi nga amoon ni mu faible. bi nga nekkee di yuuxu ñu lay tàngamlu di la wan ni dégguñu la yaa ngi woon ci désespoir bu rëy. erreur bi nga def du jàng bi nga jàng baat yi. erreur bi mooy gëm gi nga ko gëm. logique ak imagination fu ñu xëccoo ñoom ñaar imagination mooy gagné. le millionnaire jóg dugg ci biir. jël benn fooy ci imprimante bi jox ko booy bi. bi booy bi xoolee fooy bi ci kaw mu gis ni beneen tur moo ci nekk. c'est-à-dire fooy yi ko tiital moom sax taxu ko woon jóg. le millionnaire ni ko jàng nga mbir yu bari tey maa ngi am yaakaar nga comprendre ko te jàpp ko ci sa xel. léegi comprendre nga ni baat yi ñuy utiliser day jeexital bu baax a baax ci suñ dund. moo xam nag ñu bëgg ko wala ñu bañ ko. même sax bu fekkee du dëgg mën na def jeexital ci ñun buñ ko gëmee jàppee ko dëgg. valeur bi idée yi am nag mooy valeur bi nga ko jox. menace bi nga dund léegi sa xel rek moo ko jox pouvoir bi mu am. bu fekkoon fooy bi dañ koo bindoon ak beneen langue boo comprendreul comme chinois kon doo ko sax lijjanti. à l'avenir saa boo jàkkaarlootee ak benn problème. parce que yoonu Richesse dafa fees dell ak ay problème. fàttalikul menace bi nga dund nii. xamal ni problème bi ngay dund mënu laa def dara fekk accepté woo ko comme menace bi. bien sûr faa nga jëflanteeg ay problème. waaye bul nangu mu lay teg yenn stress yi wala nga koy jox importance bu mu amul. avec le temps di nga àgg ci niveau boobu waaye du lu yomb. bu boobaa di nga am compétence bu jéggi dayoo di nga mën a réaliser sa rêve yépp. maa ngi lay avertir nag voyage bi du nekk lu yomb. yoon bu gudd la bu metti balaa ngay àgg ci contrôle boobu. waaye bul bàyyeeku rek. bés dina ñëw nga mën a contrôler sa bopp réaliser say rêve. mu noppi ba si yàgg mu ni ko àdduna mën na nekk jardin fleur. wala mu nekk sawara rek ci kaw suuf. te ñaar yooyu yépp ci sa xel lay basé wu. chaque instant xalaatal fleur yi dugalal sa bopp ci biir fleur yi. saa bu problème amee boo xaarul woon bàyyil xel ni waroo koo gàddu ci say mbagg. àdduna bi seetu la rek bu lay wan li nekk ci sa biir. concentré wul ci valeur yi foofu ngay fekk li nga soxla pour avancer ci sa dund. di nga fa fekk aussi beneen secret pour Richesse mooy bëgg li ngay def ak bëgg nit ñi. naka la booy bi jàngee contrôler subconscient. paa bi ni ko méthode bi ma la jox lu efficace la même sax bu fekkoon au début dangaa gëmoon ni nekk millionnaire lu jafe la ci yow. defal même chose bi ma la jàngal ak message bi ci imprimante bi. recevoir ko comme si dëgg la. boo amee ngëm-ngëmu ni mën ngaa def nangam di nga ko def. booy bi ni ko ci message imprimante bi dama trompé woon sama bopp. dama pertoon sama xel complètement. waaye lii beneen mbir la bokkul ak loolu. ba léegi dama am problème mu gëm ni dinaa nekk millionnaire fii ak 6 ans. paa bi ni ko même bu fekkee gëmoo ko léegi dina commencer di jeexital ci yow. te loo koy gën a comprendre muy ëpp doole di gën a efficace. parce que nekkul sa conscient wala sa logique ngay convaincre. bàyyil xel ni menace bi sa imagination la nekkoon. yaa ko accepté jàppee ko vérité. façon imagination boobu nga xam ne nag ñenn ñi dañ koy tuddee subconscient. benn porte bu nëbbu la ci sa xel. et moo ëpp doole fuuf esprit conscient bi. mooy guider sa àdduna yépp. et pouvoir des mots da koy affecté bu baax a baax.
léegi est-ce que xam nga lu tax mënoo gëm ni mën ngaa nekk millionnaire ci juróom benni at? Boy bi ni ko déedéet. mu ni ko parce que depuis ay at yu bari dangaa wax sa bopp ni mënul nekk. baat yooyu nag dafa noté wu ci sa subconscient au profond. en réalité bépp idée boo am, bépp baat boo dégg, bépp expérience boo dund day installé wu ci sa subconscient. et idée yooyu mooy mujj nekk image bi ngay am ci sa bopp. image bi ngay am ci sa bopp dafa am doole parce que sa avenir da koy toppaale. circonstances yi ngay dund day dëppook image bi nga am ci sa biir bopp dëppoo bu jéggi dayo. moo tax pour nga nekk riche dangaa war a créer image yu bees ci sa bopp. booy bi ni ko peut-être mën naa ko te pare naa pour def ko. waaye sama problème mooy fan laay commencer. xalaatal ci menace bi ma la defoon du woon réalité. waaye malgré loolu lépp am na effet bu mu bàyyi ci yow comme si réalité la. li ngay def rek mooy nga utiliser même méthode bi. sa subconscient amul capacité wu ràññetle ba xam dëgg la wala du dëgg. depuis nga nekk xale liñ la doon jox rek lay jël même bu dul dëgg. mën nga jeexital ci sa subconscient ak volonté. loolu lu yomb la. et une fois sa subconscient affecté wu di nga jot ci li nga bëgg. encore une fois àdduna nit ki seetu la ci li nekk ci biir boppam. li ngay def rek mooy faire semblant sa kéem kàttan. parce que waxoon nañ ni subconscient xàmmewul li am carrément ak li amul. subconscient dafa am doole, dafa efficace, waaye mënul ràññale liy dugg ak li dul dugg. booy bi ni ko d'accord. waaye léegi bu xëccoo amee diggante esprit conscient ak subconscient bi nag. exemple bu esprit conscient bi nanguwul idée wu nekk riche. mu ni ko solution bi gën a gaaw mooy répétition. loolu la ñuy wax habitude. mooy ngay répéter cerveau bi benn affaire chaque jour. bu yàggee da koy accepter sans sax mu bàyyi ci xel. ñun dañuy répéter suñ bopp chaque jour ni duñ mus a réussir. parce que ci famille bu pauvre lañ bokk. wala dañoo échec woon avant, wala ñuy xalaat ni amuñu njàng mu doy, wala amuñu xaalis bu doy. wala intelligence, wala capacité jiite, wala sax sens. looloo tax ci échec bu ñu jógee dem ci beneen. pas parce que amuñu capacité bi war pour réussir, mais parce que image boobu lañ am ci suñ bopp sans conscience. yenn nit ñi dañoo gëm ni mënuñ am couple bu jaar yoon. et pourtant am nañ qualité yi ñu war a am yépp pour attirer partenaire. waaye comme gëmuñu ko, seen ay partenaires potentiels dañu leen di daw comme épidémie. image bi ñuy am ci seen bopp mooy waral loolu. parce que mooy créer situation yi tax ñu leen di daw wala di leen moytu. subconscient benn esclave la bu am doole te du gis. moo la ëpp doole fuuf te dangaa war a fexe ba contrôler ko. booy bi toog di déglu waaye comprendre woon lépp li millionnaire bi doon wax. paa bi ni ko damay wax ci subconscient nekkul da nga ko war a gëm kese pour utiliser ko. waaye da nga ko war a jëfee pour nga am résultat. résultat yi nag du ñëw automatiquement. waaye ci li muy dépendre mooy répétition même boo ko gëmul. essayer ko ay fan, loolu doy na sëkk pour nga commencer sentir effet bi. loolu bokk na ci secret yi gën a rëy ci kaw suuf. moo yi ngay utiliser wala yi ngay dégg dafa am capacité bu jéggi dayo. et boo ko comprendre rek mu jouer contre yow. booy bi ni ko d'accord, convaincre nga ma, dinaa essayer. waaye pour wax la dëgg ba léegi maa ngi am ay doute. paa bi jug dugg ci bureau woo booy bi. jël feuille ak bic bind ci ni ko exemple mën nga utiliser formule bii. ci fin d'année bi samay actif dina toll ci $31,250. et chaque année dinaa ko doubler ba mu am 5 ans. ci fin d'année boobu dinaa nekk millionnaire. ni ko nag bul jaawale actif ak passif. ni ko say actif mooy li ngay dese ginnaaw boo génnee say dépenses yépp. bokk na ci actif yi say investissement, xaalis bi nga denc ak yu mel noonu. léegi bu fekkee da nga bëgg a nekk millionnaire fii ak 6 ans yi di ñëw, loolu mooy sa objectif réaliste. lii moo war a nekk sa formule. li ëpp solo mooy nga bind say objectif, jëlal bi ak fooy. bindal say objectif bu ko ragal. parce que du la yàqal dara. ay millions yi nit ñoo bëgg a nekk riche. waaye ñi jaar ci yoon bu leen di àggale ci seen objectif ma dul sax 1%. nekkal ko différent. fi nga war a commencer mooy rêver richesse. boo paree nga définir lan mooy say rêve. bind ko ci ay somme yu leer nañ ñi defal ko date boo ci war a àgg. loolu mooy premier exercice bi nga war a def. mooy premier pas pour nga am xaalis bi nga bëgg. exemple del répéter sa bopp, dinaa yokk somme nangam ci li ma doon am année bii, dinaa am somme nangam. soxlawoo sax xam pour l'instant nan ngay def ba am ko. li nga soxla rek mooy xam ni 10% nga war a yokk wala 20% pour àgg ci somme bi nga bëgg. une fois nga trouvé ni soxla nga ay changement pour àgg ci say objectif. xel mi day commencer di la indil yeneen possibilité. day commencer di laaj nan laa mën a def pour yokk 100,000 wala 200,000 ci li ma doon am. lépp li nga war a def mooy fexe ba say objectif occuper sa subconscient. li ci des nga bàyyeekoo ak moom. parel nag foo toll parce que affaire yi du changer boppam automatiquement. fu opportunité ñëwee rek exploiter ko sans hésiter. bul nangu ragal di la baare. ragal boobu nga xam ni baare na ay nit yu baree bari tere leen dund seen dund. bàyyil xel ni boo deful dara doo réaliser benn avancement. moo tax bul hésiter ci teg étape yi war pour réaliser say objectif. booy teg objectif bàyyil xel ni nit ñu bari xamuñu valeur bi ñu am ak li ñu mérité.
ay at ci ginnaaw dama waroon a signé ak benn directeur général ci sama entreprise yi ma waroon signé ak moom benn contrat maa ngi doon jàpp ci sama xel ni $100,000 wala $80,000 lay laaj biñ demee ba war a wax ci prix bi mu ne ma dama nangu prix bu gën a néew $50,000 ma d'accord ak moom ci loolu nga gis ni waa ji ma jël xañ na boppam $40,000 wala $50,000 ci ay minutes yu néew xañ na boppam somme boobu parce que jàppoon na ni mérité wul $80,000 wala $100,000 hésité naa sax pour jël ko parce que wan na ma ne ay capacité administrative ba mu weesuwul $50,000 dama doon wut koo xam ne ay capacité mérité na $80,000 waaye mujj naa ko jël parce que andil na ma xaalis bu baree bari te économiser na ma ci li ma ko waroon fay benn problème rek la amoon mooy ñàkkoon gëm boppam xam li mu war a jar carrément et avec le temps mujj na ko trouver yokku naa li ma ko doon fay mais jaroon na ko quand même li nga war a jàng ci histoire bi mooy ni ma def ak waa ji même chose bi la àdduna bi def ak ñun li ñu ko laaj exactement la ñuy jox du ëpp du yées et pourtant pare woon na pour jox ñu lu ëpp bu ñu ko laajoon le millionnaire ni booy bi wax naa lu baree bari li ma wax nii lépp loo ci xalaat booy bi ni ko lu baax lay doon bu nekkee dëgg la le millionnaire ni ko waaye man yoon boobu ma def millionnaire et ñi fi jaar ñëpp loolu laa partagé ak ñoom et comme li ma la wax sànq les mots facteur bu am doole la ci et looy gën a répété benn affaire di ko gën a suuxat muy gën a dëgër da nga war a répété mbir yooyu nga bindoon ay yoon ci kaw booy bi ni ko lan moo tax ma war koo wax ci kaw mu ni ko parce que boobaa la sa subconscient di gën a gaaw a jàpp di nga nekk millionnaire ci lu gaaw comme ni ma def man question de temps la rek avant ngay nekk millionnaire ci sa biir bopp te loolu moo ëpp solo même bu fekkee sax amoo dara naka la booy bi jàngee dund ak bonheur le millionnaire ni ko pour jàppale la dinaa la jàngal beneen affaire dinaa la jàngal nga am vraie richesse nga xam ni yëmul rek ci ay bien ëpp na loolu ak méthode bi ma lay jox nii di nga réaliser say rêve ci wàllu xaalis wala nga romb ko waaye booy wut xaalis fàttalikul ni boo pertee bonheur lépp ngay perte daw gi ngay daw ci ginnaaw alal ji mën na doon benn pression buy tere nga bànneexu ci sa dund mooy li ñuy faral di wax ban chance la am boobu moomoon àdduna bi yépp te perte sa ruu alal mbindaan bu sawar la waaye buur dictateur la tamit booy bi laaj ko est-ce que dangaa bëgg a wax ni heure ak alal mënuñu ànd paa bi ni ko déedéet waxuma loolu li ma lay wax mooy nga bañ a perte sa sensibilité am na kenn ku bokkoon ci ñi ëppoon xaalis ci àdduna bi ñu koy wax révéler dafa occupé woon trop ci dajale xaalis stress bi pression bi muy am 50 ans dafa màgget lax organes yi biir bi sax mënatul woon liggéey mburoog meew kese la mënoon lekk àddunaam yëpp dafa ko dund ci peur ragal perte xaalisam ragal ku ko trahir alal dafa mujjoon doon buuram au lieu mu doon mbindaanam looloo tax mënatu ci woon bànneexu moo gënoon pauvre simple emploi yi nga xam ni mënoon nañoo toog bànneexu ci li ñuy am booy bi ni ko ki ma doon poussé ci xaalis léegi moo may ragal loo le millionnaire ni ko du loolu laa ci jublu et dinaa la jàppale pour nga bañ a tàbb ci pièce boobu gaa yi nga xam ni ba léegi ay pauvre lañ dañuy liggéey ak coono bu dul jeex pour réaliser seen ay objectif et xaalis bi ñuy njëkk a am day gën a pousser seeni ambition ñuy gën a daw ci ginnaaw xaalis lu ñuy gën a am xaalis di gën a ragal ñàkk ko booy bi seetlu na ni le millionnaire mooy nit ki mu dajeel ki gën a heureux ci àdduna bi le millionnaire continue ni ko ñu bari ci nit ñi dañuy bëgg a heureux waaye xamuñu dëggantaan li ñuy wër looloo tax dañuy dund ba dee te duñ ko gis dañuy xaw a niroog nit ñiy wër alal en réalité boo doon laajoon ñaata lañ bëgg ci alal duñ la ko wax te boo xamul fi nga jëm en général doo dem fenn benn clé ngi nii pour dund gu heureux mooy posel sa bopp question bii boo doon dee tey ci guddi gi est-ce que di nga mën a convaincre sa bopp ni def naa li ma waroon def lépp ci journée bi dangaa war a def li nga bëgg a def nit ñi deful liñ bëgg a def duñu mus a heureux booy bi ni ko maa ngi soog a commencé sama dund nga may wax ay waxi dee paa bi ni ko xam naa ni philosophie bu gênant la waaye mooy secret dund tey bu la wóoroon ni suba ngay dee est-ce que doo changer plan yi nga am est-ce que doo def leneen lu bokkul ak li ngay def booy bi ni ko bien sûr dinaa ko def paa bi ni ko bu boobaa da ngay commencer raser say priorité peut-être di nga bind sa testament di nga tàggu say famille say xarit waaye nañ imaginer ni loolu lépp 1 heure de temps la lay jëlal looy def ci 23 heures yi la dese laajal question boobu ku la neex ñi nga xam ne heureux wuñ ci seen àdduna yépp li ñu lay wax mooy dañuy changer li ñu doon def lan moo tax ñuy continuer di def luñ bëggul te 23 heures kese dete leen ci àdduna beneen groupe bi te mooy ñi gën a néew dañuy continuer di def luñ doon def ci seen dund yépp lan moo tax ñuy changer dara li ñuy liggéey moo leen neex te dañ koo bëgg ndaka jekk dañoo pare pour def ko seen ngir gi dund tey man su ma dese woon 24 heures ci sama àdduna li may def mooy toppatoo sama fleur yi comme d'habitude ragal dëgg mooy ñàkk a oser def li nga bëgg a def benn nga ragal waxi nit ñi wala nga ragal génn sa sécurité ma dellusiwaat ci question bi lan ngay def bu la wóoroon ni suba ngay dee est-ce que li nga doon def ngay continuer def booy bi ni ko déedéet
mu ne ko est-ce que yaakaaroo ni gàtt xel dëgg mooy nga jàpp ni doo dee suba. En général dee buy ñëw du tàggoo. dee day di ko si yàgg rek attaqué. et pourtant nit ñu bari dañoo yaakaar ni am nañ temps. dañuy nekk di programme dinaa def nangam. après bis ñëw ñu màgget te defuñu dara. ce qui veut dire que tardé nañ lu baree bari. moo tax da nga war a doon jàmbaar def sa liggéey directement. defal idée bii ci sa bopp. duma dee mukk te ooma jàmbaaruk def li ma bëgg a def. bëgguma dee ak idée wu société bi damaa war moo màbb samay rêve. bëgguma dee te xawma li ma bëgg carrément. boobu ni ko d'accord léegi lan laay def su ma xamee ni bëgguma li may def. xawma benn liggéey bu amul ay coono ak ci problème. paa bi ni ko wax nga dëgg même liggéey yi ñu bëgg am na ay côté yu négatif. waaye pour nga xam ba xam sa liggéey mi ngi lay heureloo laajal sa bopp question bii. est-ce que bu ma amoon $1 million ci banque bi milliardaire en CFA. est-ce que dinaa continuer li may def nii. bu fekkee sa réponse déet la ça veut dire que bëggoo li ngay def. ñaata nit nga yaakaar ni ñooy continuer li ñuy liggéey buñ xëyoon doon milliardaire. ñu néew lañ sûrement. et ñi la ciy tontu waaw ñëpp ay millionnaire la ñuy doon wala ay milliardaire. li ëpp ci millionnaire yi ma xam nanguwuñ jël retraite. presque dañuy liggéey seen dund gi yëpp. millionnaire yi ma gis ñu commencé à zéro yëpp. dañ ko def parce que dañoo bëgg li ñu nekkoon. pour nga nekk millionnaire da ngaa war a jaxasoog li ngay def. ñi nekk ci liggéey bu ñu bëggul dañuy mbugal seen bopp ñaari yoon. benn dañuy xeeb seen bopp. ñaareel bi mooy duñu nekk riche. ñu bari contradictoire boobu la ñuy dund. parce que comprendre duñ les règles de Richesse. léegi nag ragal mooy tax ñu sànq seen opportunité pour nekk riche. ragal génn seen zone de confort. dañu jàpp ni richesse dafa am ñu ko moom. wala amuñu ay capacité yu doy pour loolu. lan moo tax ñuy am genre ngëm-ngëm yu yàqu yooyu. parce que seen cerveau yi parewul pour gis réalité. renforcer sa cerveau contrôler sa àdduna. booy bi laaj ko yow est-ce que da ngay heureux chaque jour. paa bi ni ko déedéet. tolloon naa ci jamono boo xam ne dund gu metti laa doon dund. dem naa sax bay xalaat xaru. waaye ci jamono boobu laa dajeek benn paa millionnaire. moo ma jàngal li ma lay jàngalaat nii. au début dama doon hésiter bu baax mënuma woon gëm ni mën naa koo appliquer en réalité. waaye comme essayé naa lépp dara doxul amul dara lu may perte. moo tax pare woon naa pour essayer. dama sentiroon ni sama dund dafa nekk di nul. mënuma woon contrôler dara. waaye moom daf ma daan wax tout le temps bés dina ñëw nga mën a contrôler sa dund. naka la booy bi découvrir les secrets du jardin des roses. paa bi ànd ak booy bi ñuy doxantu ci jardin bi. ba si yàgg paa bi taxaw ni ko fleur bii fóon naa ko ay yoon. te saa bu ma ko fóonee day mel ni expérience bu bees la ci man. est-ce que xam nga lu tax loolu. parce que damaa jàng di dund fi ma nekk ak ci waxtu bi ma toll. du ma concentré wu ci li passé du ma concentré wu ci liy ñëw. damay concentré wu ci li teew di settantal ak a càmbar. looy gën di concentré wu ci li nga jàkkaar lool di gën di concentré wu ci li teew. concentration boobu mooy indi réussite ci domaine yépp. looy gën a concentré wu di gën a efficace di gën a gaaw di gën a trouver ay détails. détails yoo xam ne ñeneen ñi sax bàyyiwuñ ko woon xel. mu ni ko est-ce que riche yëpp dañoo jàng di concentré wu ci détails. paa bi ni ko bien sûr. nit ñu bari dañuy dund ci àdduna comme kuy nelaw. gisuñu mbir yi gisuñu sax nit ñi ñuy dajal. dañuy mel ni ku nekk ci gént rek. seeni erreur ak seeni échec sax duñ ko gis. seen xel ragal avenir kese moo ci nekk. booy bi ni ko ni ngay waxee ak man nii dafa mel ni concentration dafa jafe. mu ni ko day laaj entraînement day laaj pratique. waaye une fois nga maîtriser ko da ngay am capacité bu rëy pour gérer say problème yu bari yuy jaaxal nit ñi dootu la jaaxal. ñi nekk ci àdduna ñëppay am ay problème. li nga war a def rek mooy fexe ba ëpp doole problème yooyu. booy bi ni ko gëm naa li nga wax lépp. xam naa ni yoon yi ma teg su ma ci jaaree dinaa nekk millionnaire. waaye ba léegi damay dute ci ban domaine laa war a tabaxee sama richesse. paa bi ree ni ko amal confiance ci sa bopp. tegal say objectif nga bàyyi sa subconscient guidé la. commencer ci poser ay questions. réponse yi dina ñëw automatiquement. booy bi découragé wu parce que daf doon xaar mu ni ko duggal ci domaine sàngam. booy bi ni ko bëgg naa commencer liggéey waaye yoruma xaalis pour commencer yoruma sax $1. paa bi ni ko ñaata nga soxla booy bi ni ko xawma peut-être $25,000. comme yow li nga commencé woon. paa bi ni ko d'accord waaye danga ko war a mën a wutal sa bopp. xoolal li la wër yan option nga am. booy bi ni ko xalaatuma ci benn option. xawma ban banque moo may lebal xaalis boobu te awma benn garantie bu ma déposé. te li ma dese ci sama salaire fin de mois bariwul. sama oto bi rek laa yor te jërul dara. paa bi ni ko amul dara loo mën a xalaat wala loo mën a commencer. booy bi ni ko déedéet. paa bi ni ko loolu erreur la boo xam ne waroo koo répéter. bul mel comme nit ñu bari nga xam ne dañuy bàyyeeku balaa sax ñuy commencer. yoon boobu mooy yoon bi gën a gaaw pour nga bañ a def dara bañ a réussir dara. bul tàbbi ci même piège bi comme gaa yooyu nga xam ne duñ def dara.
wala bu ñuy def dara sax dañuy convaincre seen bopp ci ni duñ ko réussir. fexeel ba linké say xalaat say jëf ak sa bopp. booy bi ni ko pare naa waaye problème bi mooy gisuma benn option. paa bi ni ko dangaa war a commencer ak convaincre sa bopp ni solution am na. sa ngëm-ngëm ak sa objectif dina la leeral yoon bi. boo gëmee ni di nga réussir di nga ko def. ci situation yi nga nekk lan nga war a def pour àgg ci sa objectif. booy bi ni ko vraiment xawma ko. paa bi ni ko yaa ngi taxaw ci kanamu millionnaire ku la jox ay secret pour nga réussir. et ba tey xamoo nooy def pour am $25,000. enfin lépp li nga war a def mooy laaj. faaw nga am audace su demander. le millionnaire génne $25,000 jox ko booy bi. booy bi tiit parce que musul téye somme bu tol noonu. paa bi ni ko bokk na ci mbir yi gën a malheureux. mooy jàpp gi ñu bari jàpp ni xaalis dafa jafe. te dangaa war a liggéey bu méttee métti pour am ko. et loolu du lu ëpp solo. li ëpp solo même boo baree xaalis ba pare mooy mentalité bi. ak yar bi ngay yar sa xel. bul fàtte ni situation bi ngay dund seetu la rek ci li nekk ci sa biir bopp ak sa ngëm-ngëm. bàyyil xel ni boo soxlaa xaalis boo positive rek am li nga bëgg. day mel ni $25,000 yi nga jot léegi. li nga soxla rek mooy laaj li nga bëgg. paa bi ni ko xaalis bi ma la jox lebaluma la ko dama la ko jox pour fay bor. parce que ki ma jàngal noonu la ma defaloon pour ma commencer. exploiter xaalis bi bul ragal bul hésiter. ñaar yooyu ñooy sa noon yi gën a mag. képp kuy jël xaalis di ko rënk di ko denc mérito wu ko et du ci am lu bari. xaalis dafa war di bouger ak liberté pour mën a yokk. xaalis bi ma la jox jàppee ko bor xamal ni bés dina ñëw da nga ko war a defal keneen comme ni ma la defal. fii ak ay at di nga dajeek ku nekk ci même situation bi nga nekk tey. fexeel ba bu boobaa mu nekk somme bu rëy ci moom waaye mu nekk somme bu ndaw ci yow comme argent de poche. mu ne ko lu tax ma dajale xaalis bi ma am yépp. nekkul parce que xaalis daf ma intéressé trop. dama ko def parce que dafa bokk ci mbir yi ëpp solo ci dundu nit liberté. te liberté boobu xaalis dala koy jox. réaliser objectif boobu laa musa am. liberté boobu mooy tax nga mën a dem nekki lu la neex. sàmmkat baykat lu nekk. nit ñi mën nañ jàpp lu ne mën nañ wax lu ne. waaye ab jardinier kese laa. booy bi ni ko lu tax nga may expliquer lii lépp. lu tax nga jox ma xaalis bii te defaluma la dara. et keneen mënoon naa ñëw ci yow ku dul man. paa bi ni ko waaye yow dong yaa ñëw. sa bëgg-bëgg moo la indi ci man. et loolu mooy àdduna. loolu lañuy faral di wax ni saa bu élève bi paree pour jàng dina gis jàngalekat bu ko jàngal. naka la paa bi booy bi jaaree ci 2 voies différents. bi ñu waxee loolu ba pare millionnaire bi jóg dugg ci biir. booy bi toog ba si yàgg jàng bi ñëw jël benn lettre jox ko. ni ko la millionnaire nee na balaa nga koy tijji nga dem ba sa néeg. bi mu demee ba ci néegam tijji ko gis ni testament la millionnaire bi la. ñoo ngi ci bind lii mooy sama dernière volonté. dinaa la bàyyil téere yi nekk sama bibliothèque yépp. ñu bari ci nit ñi dañoo jàpp ni téere amul valeur. pour ñoom mën nañoo kereel seen bopp seen àdduna. comme nag jëriñu wuñ ci xam-xam yi nekk ci téere yi. malheureusement dañuy répéter même erreur yi seen maam yi defoon. moo tax dañuy perte temps bu bari ak xaalis bu bari. depuis bi ñu dajee maa ngi lay jéem a jàngal xam-xam bi ma dajalee diiraa sama dund gi yépp. li ma la jàngal dama bëgg nga tasaareel ma ko nit ñu bari. nettali nit ñi suñu daje bi ak secret yi nga jàng. waaye balaa ngay def loolu testé leen. fii ak 6 ans di nga nekk millionnaire. booy bi dugg ak émotion bëgg a sant la millionnaire. waaye mu wote ba sonn kenn wuyuwul. mu dem ci jardin bi fekk paa bi tëdd ci fleur yi. ndeke dee na. booy bi xam ne nag jot na mu ñibbi. comme ni ko la millionnaire deviné woon. avant muy am 6 ans booy bi def na premier million. ginnaaw loolu mu jël 1 mois bind ci dajeem ak la millionnaire ak secret yi mu ko diggoon ni dina ko génne. pour àdduna yépp jariñu ci. gaa yi foofu la ñuy yem ak yéen ci vidéo bi. mu tombeek fi ñuy jeexalee livre bi. mu doon livre boo xam ni bu am solo la. li ngeen soxla yépp pour nekk riche mi ngi ci biir. jàngataat leen ko ngeen déglu conversation yi. ngeen ci jariñu bu baax a baax. ñu leen di fàttali ngeen abonné ci chaîne bi te aimé vidéo bi.